jërë ngeen jëf internet yu Dakar Live xam ngeen ne Balla Gaye numéro 2 mi ngi nii egsi na Sénégal France la demoon INSEPS préparé ji kombam contre moom ak Tapha Tine gis ngeen ko le Lion de Guédiawaye ñëw na forme bi ñu gis ci moom nag macha allah gis nañ ne liggéey woon na forme bi ñu gis ci moom macha allah ah xam na ne am na combat ndax contre Tapha Tine du yomb am na làmb bu see ngi ni am na làmb ndax ku ne xam na ne mook Tapha Tine du yomb moo tax Serigne Saliou Kéjëb mais ci loo ne booy. waaw maa ngi nii rek naka waar. yaa ngi cool. waaw maa ngi cool bu baax a baax. ñu gis mbër arrivé Sénégal. waaw jeex na ñëw na incha allah. lu waay doon jaay léegi mu lamb. waaw bi yoon soxla wuñu wax ju bari. ndax lan. confirmation la rek ak jëf. waa ji nee na moxoñe la leen di def baatu moxoñe moo ma jaaxal. waaw Aziz non Omar a ngi noonu ci beneen oto bi man maa ngi nii di ko dem jël c'est que ñi ñoo ko song moo tax bagage mi laay dugal ci oto bi nii. ndeysaan ni ngeen ko gisee Balla Gaye 2 le Lion de Guédiawaye doomi Double Less ji egsi na Sénégal arrivé aéroport international de Blaise Diagne ah jóge na INSEPS ñëw na waa ci communication non xam nga Kéjëb yooyu lay def moom mais Bousse taxawal Bousse da nga changé communication complètement bii yoon gars yi jàpp ne sax da ngeen a réeroo. waaw mais noonu la waaw. mais Tapha Tine gis ngeen ko nee na moxoñe baatu moxoñe moo jaaxal Sénégal gépp. dañ ko koo dee pour mu wax ko mënu koo wax sax. mënu ko wax bi xëy. est-ce que nit ñi demuñ ba xam ne yow yaay buntu Balla ku bëgg a jot Balla ci yow lay jaar moo waral Bousse nga nëbbatu sa bopp ci Balla. waaw dinaa gën a nëbbatu nag waaw. lamb ji sax du ma ci fekk. la fu mu ne nii tey jii bu lu paar ne tey moo dem Amérique toog fa lamb Balla Gaye sax du ma fa fekk. lu tax loolu. dara dem rek. non lan moo tax nga jël décision boobu. dara waaw loolu laa bëgg. ni la xam ni nga mel ci Balla Gaye ay bisam ni nga ci daan def. Alaaji Mbaye maa ko daan ba lee waxal keneen. ni nga mel ci moom yéen ñaar Sénégal gépp xam la nga bëgg a reculer ci combat am ngir bañ ñu jaar ci yow. loolu non garaaw non garaaw affaire la mbir la. waaw incha allah ñu ngi nii gis nga ko tànk yi gis nga ni mu rinkee. waaw man kay moo ma jaaxal. ok nañ dem kër ga nañ dem jël leen seen oto ñu dem kër ga. ñu dem kër ga waaw nañ dem. wuy ma. champion. jërë ngeen jëf internet yu Dakar Live xam ngeen ne Balla Gaye numéro 2 mi ngi nii egsi na Sénégal France la demoon INSEPS préparé ji kombam contre moom ak Tapha Tine gis ngeen ko le Lion de Guédiawaye ñëw na forme bi ñu gis ci moom nag macha allah gis nañ ne liggéey woon na forme bi ñu gis ci moom macha allah ah xam na ne am na combat ndax contre Tapha Tine du yomb am na làmb bu see ngi ni am na làmb ndax ku ne xam na ne mook Tapha Tine du yomb moo tax
Serigne Saliou Ketchup mais ci loo ne booy. waaye maa ngi nii rek naka waar. yaa ngi cool. waaw maa ngi ci bu baax a baax. ñu gis mbër arrivé Sénégal. waa jeex na ñëw na incha allah. lu waay doon jaay léegi mu lamb. waaw bi yoon soxlawuñu wax ju bari. ndax lan. confirmation la rek ak jëf. waa ji nee na moxoñe la leen di def baatu moxoñe moo ma jaaxal. waaw Aziz non Omar a ngi noonu ci beneen oto bi man maa ngi nii di ko dem jël c'est que ñi ñoo ko song moo tax bagage mi laay dugal ci oto bi nii. ndeysaan ni ngeen ko gisee Balla Gaye 2 le lion de Guédiawaye doomi Double Less ji egsi na Sénégal arrivé aéroport international de Blaise Diagne jóge na INSEP si ñëw na waa ci communication non xam nga Ketchup yooyu lay def moom mais Bousse taxawal Bousse da nga changé communication complètement bii yoon gars yi jàpp ne sax da ngeen a réeroo. waaw mais noonu la waaw. mais Tapha Tine gis ngeen ko nee na moxoñe baatu moxoñe moo jaaxal Sénégal gépp. dañ ko koo dee pour mu wax ko mënu koo wax sax. mënu ko wax bi xëy. est-ce que nit ñi demuñ ba xam ne yow yaay buntu Balla ku bëgg a jot Balla ci yow lay jaar moo waral Bousse nga nëbbatu sa bopp ci Balla. waaw dinaa gën a nëbbatu nag waaw. lamb ji sax du ma ci fekk. fu mu ne nii tey jii lu paar ne tey moo dem Amérique toog fa lamb Balla Gaye sax du ma fekk. lu tax loolu. dara dem rek. non lan moo tax nga jël décision boobu. dara waaw loolu laa bëgg. ni la xam ni nga mel ci Balla Gaye ay bisam ni ñu ci daan def. Alaaji Mbaye maa ko daan ba lee waxal keneen. ni nga mel ci moom yéen ñaar Sénégal gépp xam la nga bëgg a reculer ci combat am ngir bañ ñu jaar ci yow. loolu garaawul affaire la mbir la. waaw incha allah ñu ngi nii gis nga ko tànk yi gis nga ni mu rinkee. waaw man kay moo ma jaaxal. ok nañ dem kër ga nañ dem jël leen seen oto ñu dem kër ga. ñu dem kër ga waaw nañ dem. wuy ma.